am na soxna su musa ñëw ci yenent bi alayhi salaatu wassalaam fekk yenent bi mu ngi toog ak sunu yaa Aïsa soxna si mu ngi tudd Jassamata al Muzaniya yenent bi nag Xassaanat la ko doon woowe ba soxna si ñëwee yenent bi daal di koy teral ko teg ko fu kawe lool loolu nag daal di yéem sunu yaa Aïsa daal di laaj yenent bi lu waral nga teeru soxna si teralee ko nii yenent bi ne ko innaha kaanat ta'tiina zamaana Xadija wa inna husnal ahdi min al iman yenent bi ne ko soxna si de xaritu Xadija la woon daan nañu dikkal ci jamono yi ma nekk ak Xadija di ñu seet si loolu moo tax ba ma ko gisee sama xel dellu ci Xadija loolu moo waral ma koy teral di ko teeru ndeysaan nii la yenent bi fonke woon xaritu Xadija yi suñu yaa Aysa nee na bokk na ci liy wane ne yenent bi fonkoon na xaritu Xadija yi te daan na rafetal jëme ci ñoom mooy yenent bi daan na faral di rendi ab gàtt defar ko ba mu baax bu noppee séddale ko xaritu Xadija yi lii lépp nag di wane sàmm ak matale kóllëre gi nga xam ne yenent bi amee woon na ko jëmee ko ci xaritu soxnaam su baax soosu nga xam ne moo ko jural lu ëpp ci njabootam yi rawatina àndoon ak moom ci jamono yi metit yi ak jamono yi tartariya kon mbokk képp koo xam ne nekk nga ak sa soxna ba mu won la ginnaaw ngal la na nga rafetal jëme ci ay mbokkam jëme ci ay xaritam waaye tam bépp aawa bu nekk ci kër di sëy ba niñ koy faral di waxee naan aawa yaay di ko faral di way ngal la boo bëggee xeetu jëf yi ni mel sa borom kër defal la ko sa ginnaaw ngal la nang fa nekkee nekkin wu rafet mooy tax sa tur ak say jëf du musa fay ci kër googa rafetal ci jëme ñi nga xam ne ñoo nekkoon kóllëre sa soxna wala say wayjur ci sa ginnaaw ci xeetu ngëm yàlla gu mat la bokk comme ni ko yeneen ti waxee kon nag nañ ci bàyyi xel wassalaamu aleykum